asalaamaaleykum sama gars yi tey du ma guddal dama leen di won ñaari vidéo ñu seetaan ko ba pare balaa ñuy commencer vidéo bi seetaan leen ñaari vidéo yooyu. pour ñu am majorité assemblée nationale lu ma leer. te fii laa leen koy waxee. te boo leen ko defee di ngeen ko gis. mooy communauté guinéenne bi buñ ñu votalee. majorité assemblée nationale dañ koy am. loolu moom ma xamal leen ko. yàlla mën nañ defal majorité. gëm naa ko. te majorité nag bu ñu ko amee incha allah mébét yi ngeen doon am ci commune bi yëpp bu soobee yàlla ñu danañ faj. incha allah loolu moom mën naa ko wax fii. tey du ma waxuma leen fii sax mais man kii nga xam ne mooy sama waajur. du ma ko wax loolu xalaatuma ko. ñii yàlla dimbalee. Ousmane Sonko ba mu génnee kaso révélé naa ko dans mon livre sur l'affaire Adji Sarr mais aussi révélé naa ko dans la presse Salif Sadio moom humilié woon armée bi dafa ànd ak une délégation dem seeti ko ma wax date bi wax délégation bi ñu àndoon ak moom te maa ngi ak image yi bañ fa demee musu ci tontu. kon ces liens avec le MFDC sont des liens qui sont été établis dans le sens où kon ñi humilier armée sénégalaise mi ngi leen di seeti guddi te mënu ko weddi ñu ni déedéet des éléments du MFDC ont participé à des manifestations organisées par Ousmane Sonko ici à Dakar ou bien par Pastef ñu jàpp leen entendre sur le procès verbal ñu confirmer ko fan yi sax gis nga ay vidéo ci nga xamante des gens qui revendiquent appartement au MFDC et qui ont été participants à des manifestations kooku kenn du ko wet c'est des faits qui sont là. Est-ce que ñun. voilà ak Ousmane Sonko. dégg ngeen ko bu baax yaakaar naa ne dégg ngeen ko léegi nag man damaa jaaxle quoi vraiment parce que damay njëkkee si Ablaye Sylla nee na comité guinéen bi buñ ko votelee rek moom mu nekk mu am majorité assemblée quoi mais c'est incroyable yow maanaam yow élection bi ñu jëm élection Guinée la wala élection Sénégal xam nga affaire lii dafa xaw a garaaw quoi parce que affaire de xeet affaire de ethnie affaire de yooyu genre débat yooyu noonu man sawaruma si quoi bugguma di si wax mais gis nga li ñuy olof yi naan xawma luy naan yóor bu eggee si loos bi faxas ko jot na maanaam ñii foofu lañ jëm ak ñun am na yoo xam ne bugguma si dugg quoi mais gars yi nit da ngay am fulla njiit da ngay am fulla gis nga élection bi bu ñu yàlla dimbalee ba ñu jox majorité bi Pastef les patriotes ba pare combat bii nañ fexe ma ne ko mooy képp kuy duggati ci réew mi waxuñu da nga jugee Mali wala da nga jugee Guinée wala da nga jugee fii wala fee Maroc bii bu jege bii boo fa demee bu faa toog liggéey fa nekk si tranquille di nga am carte séjour de sinon bu ñu la jàppee dañ lay delloo sa réew soit ñu tëj la ci kaso yi kon carte séjour lu normal la loo xam ne réew muy bëgg a développer faw mu am ko gis nga réew mi. dugg bee génn bi yomb na benn paire yomb boo xam ne man waxuma la Maroc de Mauritanie bii nii Mauritanie dem leen ngeen jëm ngeen ñëw noonu rek ngeen bëgg a dugg ngeen xool demal ku wet lu ma lay wax ni am fa soxla suba Mauritanie bii nii laa wax de nga bëgg fa dugg nga xool ba ci yan condition nga fay duggee waxuma la ak na Sénégal ñun suñu réew bi ku mu neex dugg ku mu neex génn. léegi nga dem ba yow nga juddoo si réew mi yaroo si réew mi màggee si réew mi nga dem bay laaj baatu askan bi nga jéggi sénégalais dem di ko laaj ay étranger nga ne comité guinéen bi buñ la voté nga am majorité c'est incroyable c'est grave xam nga da ngay tudd ay ethnie maanaam ethnie guinéen du genre ethnie république la ñoom dañu am seen république. malgré ñu ngi ci réew mi ñu ngi fiy liggéey am nañ fi lii am nañ fi lee am na ay doomu Sénégal yoo xam ne ñu ngi foofu mais est-ce que élection bi jotee dañuy dem voter ji ñoom amul kenn ku am droit ñeme am fitu élection Guinée jot nga ñemee jël sa carte wala nga fexe ba am seen carte dem di dugg ci seeni affaire wala affaire yooyu noonu yow Ablaye Sylla yow est-ce que sénégalais nga man sa affaire jaaxal na mooy parce que yow noo mën a laajee comité Guinée nga ne buñ la votelee nga leen di laaj seen baat ñoom est-ce que ñoom buñ tegoo si buñ nekkee ci réew mu normal est-ce que ñoom am nañ droit voter am nañ droit dugg si réew mi mais buñ duggee ci réew mi dañu war a am ay carte séjour respecter yoon ba nga xam ne moom la yoon war a teg ci képp kuy dugg ci am réew na nga fa war a dundee da nga war a fay impôt da nga war a def nii da nga war a tegu si yoon bii
loolu moo nekk réew bu normal bu loolu amee ku mu neex am nga droit jóge ci réew ma nga nekk ñëw Sénégal parce que nag dañu ñaan yàlla ëllëg Sénégal nekk benn réew touristique boo xam ne fépp la nit ñi di jóge ci àdduna di fi ñëw am réew noonu lay doxee ñaanuñu yàlla ñu yor réew moo xam ne kenn bëggu fee ñëw déedéet ñun ba dañu bëgg àdduna bi yëpp bëgg a daw ñëw fii comme ñun ni suñu ay doom di duggee si ay gaal ak fu nekk pour bëgg a dem bitim réew dañu ñaan yàlla ëllëg Sénégal egg niveau boo xam ni ñëpp bëgg a daw ñëw fi mais tamit ku fi ñëw nga ñëw fi ci yoon respecté yoon bi ñu xàmmee ñii ñooy ñii xàmmee bi du xàmmee leen pour tàqale leen wala pour gënale leen mais xàmmee ne kii mooy doomu réew mi moom moo juddoo ci réew mi ay maamam fi lañ soqi ko fi la yaroo fi la màggee keekat étranger la fee la jugee ñëw na fi waaye nag bi mu fi ñëwee respecté na charte yi mu ngi fay impôt mu ngi am carte séjour am gouvernement bi mën a contrôler li nga xam ne moom mooy étranger yi man leen a contrôler mu waxuñu nag ay étranger comme ñu ko ñenn ñi di waxee di demee émotion ay nañ génn réew mi dañ leen war a génnee non mën nañ leen bañ a génnee mais ñoom ñëpp nañu tegu si yoon rek nañu tegu si yoon parce que bu ñu tegu woon si yoon yaakaar naa ne kii du taxaw fii di leen laaj ay baat naan bu ñu ko votelee ñooñu bu ñu ko votelee day am majorité c'est incroyable c'est dommage yow Abdoulaye Sylla yow doo nit ko baax bu dee yaakaar nga ne nag ci nii nga mën a amee majorité bu soobee yàlla yow baax na sax man xam naa ne mooy loolu garaawul bu fekkee yow am nga benn député sante ko yàlla benn te gëw ma yow awma yaakaar ci benn yoon yow ci sa jëm bopp nga dem assemblée awma ci yaakaar waxuma laa nag nga ne comité nangam buñ la votelee yow yow baale sama wax sax Madiambal Diagne Madiambal moom it mu ngi dugg ci affaire ethnie mu ngi dugg ci affaire religion mu ngi dugg ci affaire lépp loo xam ne luy taalum réew la moom nag convoqué nañ ko xam naa ne nag am na ay dossiers yu tegu ci taabalu gaañi ba nga xam ne xam na ne carrément yàgg gars yi dinañ ko woo dinañ ko tànc te ci leer lañ koy teg léegi nag dafa bëgg a créer waxoon naa leen ko fi nee naa leen Madiambal dafa bëgg ñu jàpp ko ci leneen lu dul li nga xam ne moom leer na ko loolu buñ ca eggee dinañ ko jàpp moom day bañ ñu jàpp ko ci loolu moo tax mu bëgg ñu jàpp ko ci leneen pour mu mën a victimiser wu lii du délit d'opinion gis nga réew du nekkul nit ñi dañu war a am liberté wu di waxee nu mu leen neexee ci ak lu mu leen neexee lii di armée mbirum Casamance ak lii di xeet lii di deret yooyu da nga ko war a bàyyi yoon woo na la convoqué nañ ko nag pour yéen ñi ko yëgagul convoqué nañ ko bis bu ñu ne ko ràpp ci kaso bi na ngeen xam ne Madiambal Diagne lii la wax moo tax ñu tëj ko te li mu waxal Ousmane Sonko ne ay di ko tuumal ci mbirum ay jihadiste ak yooyu noonu yëpp buñ ko wooyee du indi benn preuve day fen mag mu mën a fen la lu muy wax nii du indi benn preuve taal réew mi la bëgg jaxase réew mi maanaam gaañ ñi lan moo tax ñu yab ñu ñi lan moo tax ñu yab ñu Ousmane Sonko bi nekkoon opposition ngeen koy wax lu koy neex ak Ousmane Sonko bi nekk ci pouvoir bi waratul doon benn am na yoo xam ne du dictature de mais gis nga sa waay Ousmane Sonko am na lu ma dégg mu wax ko démb yaakaar naa ne nag bu élection yi jàllee bu élection yi bu passé yaakaar naa di ngeen gis coppi ko bu rëy bu am ci réew mi ni muy doxee dinaa leen jox ngeen diglu li Ousmane Sonko wax te boo leen dégloo pro démb ni mu waxee boo leen ko digloo di ngeen xam ne waa ji bu élection yi jàllee bañ jox ko majorité yii nii di xew nii ci penc mi dina dakk diglu leen lu Ousmane Sonko wax. li ngeen gis bi ñu toogee ñun ba léegi juróom benn weer gars yi mel ni ñu jëfur takk rajo yi taal télé yi subaak ngoon wax bu bon bu ne ñu wax ko yàlla xam ne ñii dañoo am sens boo gisee nag ñu jël seen lépp focaliser ko ci Ousmane Sonko parce que dañu xam ni man duma koo xam ne sama moroom dina ma fontoo ma bàyyi la ci man xaw ma loolu duma tooñ nag man duma tooñ kenn du ma sa dégg ni tooñ na waaye nekk ak say moroom bis bu ne ñu xëy ne ñu ngi lay tooñ nga seetaan leen ci loolu ci ñàkk fulla la bokk ci ñàkk fayda la bokk te loolu mën na yàq réew
parce que daf ci am ñoo xam ne ngeen jégal ma ci kàddu gi ay baadoola lañ bu ñu lambee mu nooy rek dootuñu arrêté bu ñu waxee nga bàyyi dootuñu arrêté Pastef li tax ñu résister pendant 10 ans mënoon nañ def ni ñeneen ñi def bàyyi gaay taxañ ñu kon tey duñu yor réew mi dama ne et je lance un appel à tous les patriotes un appel à la mobilisation bu leen tooñ bu leen saaga bu leen xuloo waaye ku leen xosi leen ko ku leen mbéj leen ko man li ma waxoon démb laay wax tey bu leen neexee ñu ne kii bëggul jàmm waaye jàmm boo gisee États-Unis ak Russie ku nekk di moyetu moroom xam nga lu tax parce que kenn ku ne xam na ni moroom am na bombe atomique te su ma ko dóoree mun na ma ko dóor loolu la ñuy wax l'équilibre de la terreur waaye ñii nga xam ne juróomi nit topp leen ñu bëgg a terroriser réew mi parce que ñoo yor rajo yi ñoo yor télé yi buñ leen ci seetaanee war nañu xoolaat suñu bopp li ñu dëgmal nag élection la ñun li ñu woote ci réew mi ñun opposé wu nañ pendant des années est-ce que mus ngeen ma dégg ma saaga mus ngeen ma dégg ma attaqué vie privée jàmbur mus ngeen ma dégg ma wax lu ñaaw ci nit assemblée laa doon taxaw ne sàcc nañu xaalisu réew mi andi samay preuve assemblée laa doon taxaw ne pétrole bi ak gaz bi def nañ ci lii napp gi def nañ ci lii loolu mooy politique mais seet leen di xew léegi ci réew mi seet leen di xew ci réew mi foog ngeen ni loolu jaadu na moo tax ñoom dañoo jàpp ni comme xam nañ ni duñu am dara ci élection yi ñu ne kon nañu xajamal mbir mi ñoom pour ñoom ñun ñoo takk caq bi donc comme borom caq li olof di wax borom caq du xeex ak borom baatu neen ñu ne kon nañu xajamal mbir mi nañu provoqué nañ leen attaqué suñu defee seen caravane nañu fexe ba ñoom ñu provoqué leen ba sénégalais ne ñoom ñëpp a yem foofu lañ jumee nag gis nga buñ ko continuer dinañ leen duma yu leer naññ ci terrain bi doog a dem ci urne yi duma leen fa duma yu leer naññ parce que sénégalais yi xam nañu mën nañu ràññee mën nañu xam kuy tooñ ak ku am dëgg kon mbokki Daara Jolof a commencé te gannaaw yàlla gis ma lu koy téye réew mi dinañ ko defar ba mu ne cocc dinañ ko jubbanti ba mu tegu ci yoon programme bi ñu leen andil yéen ñëpp mën ngeen comprendre mën ngeen lire xam ngeen di lii ñu leen andil buñ ko doxalee fii ci Sénégal fii ak 5 ans fii ak 10 ans gëm naa ni te ça c'est pour vous les jeunes parce que ñun nag amatuñ lu ñuy gagné ci mbir mi suñuy sonn suba ba ngoon jot yéen a tax ñu sonn parce que yéen a war a sañ ci kër yéen a war a jël soxna wala su dee jigéen yéen a soxla borom kër yéen a war a ut dépense yéen a bëgg a teral seeni waayjur kon kuy bëgg a defar Sénégal yéen la koy defaral moo tax yéen a war a jiitu ci combat bi bu leen kenn détourné te campagne bi mu dooreeg léegi nag li mu wone dëgg mooy l'échec d'un système ak li ñuy wax les médias mainstream mooy seeni journaux seeni télé seeni rajo ak li ñu dencoon ci ay milliards te gannaaw bu ngeen ñu joxee assemblée nationale nag ñoom ñëpp dinañ jaara milliards yi dinañ ko goxi de ni ma leen ko waxee ni nii lay amee milliards yi dinañ ko delloo réew mi moo tax li may mën a busa di wax ñoom ñëpp ñu bëgg a dem asile assemblée nationale même ñi ci jotoon a rëcc bu amee ñu ci jot a rëcc ba dugg assemblée nationale lever immunité parlementaire lu yomb la ci ñaari fan mun nga lever immunité parlementaire kon loolu réglé wul seen problème mais yéen yéen a war a doon les gardiens de ce projet parce que jàpp nañ ni par intoxication wax lu dul dëgg inventé ay mbir suñu xëyee ne way Casamance nii suba ñu ne Sonko ki Diomaye ngi doon xeex pale gannaaw suba ñu ne déedéet li ñu wax ci bor bi amul yéen a war a doon les gardiens et vous l'êtes déjà mais dama bëgg ñu yokk ko parce que révolution fu mu mus a am rek demal xool Chine fi ñu nekkoon y a 40 ans y a 50 ans ak fi ñu nekk tey demal xool Corée demal xool feneen ak feneen révolution dafay am ñu koy garder du xeex naa rek ba jox réew mi diw
pare naa ci maa ngi dem toog waaye da ngay ànd ak moom bés ak bés tànkam sa tànk ngay saytu lu muy def waaye noon bu ñëw moo xam noon bu jógee bitim réew parce que bëri nañu parce que fa ñu bëgg a yóbbu réew mi ci moom suñu bopp ci souveraineté ci jëlee fi nooteel ci jëlee fi nangu suñu alal réew di ko yóbbu bitim réew loolu neexul ñu bëri ci waa bitim réew te suñu mënoon pexe bu ne nag ñu ngi koy lal pour loolu bañ a antu la leen arrangé mooy ñi leen fi toogaloon lu ñu bëgg ñu signé leen te loolu jeex na ci réew mi waaye noonu biir réew dafa am mooy ñi nga xam ne politique bi yépp mooy seen poste ak nu ñuy def ba accaparer les ressources de ce pays tey gis nañ ni loolu jeex na waaye neexu leen dañoo bëgg a dellu si ñan ñoo war a doon les gardiens de cela mooy yéen le peuple sénégalais et particulièrement cette frange jeune qui représente plus de 70% du peuple sénégalais loolu nag pour mu am xam naa ni am ngeen ko ba noppi ràññee am ngeen ko ba noppi bu njëkk ba sénégalais bu ko yee taal rajoom lu mu dégg ci rajo bi rek jàpp na ni lii dëgg la mais li xew ci campagne bi xam nga lu mu firndeel mooy sénégalais dañuy toog di seetaan télé benn waay di wax a wax ku nekk toog ne waa jee mën a fen waa ji nag foog na ni moom moo fi mu ne nii convaincre na sénégalais yëpp mais campagne bu jotee waa ji génn yéeg ci kaw otoom tàllal loxo gisul ñetti nit war na xoolaat boppam ràññee boobu laa bëgg ngeen am ko parce que dañu nekk ci jamono démocratisation de l'information Sénégal ba 1985 1987 benn télé moo fi nekkoon benn rajo benn journal doyen Habib Sy xam na li may wax tey nag waxuma la télé waxuma la rajo waaye kenn ku nekk ci téléphone portable am bi mu yor bis bu ne bu connecté dina gis téeméeri nit ñuy def live dina gis téeméeri nit ñuy bind waaye dama bëgg ci loolu lépp ngeen di ràññee bi mooy ñi ngeen wóolu ba jiital leen teg leen ñuy liggéey na ngeen leen natt par rapport ak ñoom les actes qu'ils posent natt leen par rapport ak li ñuy waxtaan ak yéen te bañ a déglu ñi nga xam ne seen gémmiñ fi mu ne nii day nàcc moo tax mënatuñoo wax jàmm loolu laa bëgg ci yéen c'est cette conscience très forte qui sera la première protection et la seule protection dont a besoin le projet est-ce que pare ngeen pour loolu secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.